ma ne foo jëmee tànk yi yow foo jëmee tànk jàmbur yi. mooy bi kay man xaaral ma muy jël kii xaaral ma soli sax direct. foo jëlee tànk jàmbur yi yow yee laa ilaaha illallah ndeysaan doomu daaro ngi noonu ma ngay tari de am na la muy tari de lan la Balen di tari noonu Balen lan lay wax nii yow Balen lay wax nii waaye doomu daaro ngi noonu nanguwul taxaw ay caat bi woon na leen ñoom ñaar ñëw nañu ayca ñu ngi noonu naa dem open press la ñu ngi noonu gaay kon suba la Tapha Mbeur def suba la Tapha Mbeur jeudi ay caat bi ba sifle na génn seen diggante ñoom ñaar ci diggante Balen ak doomu daaru jàppante nañu ay ca ñu ngi noonu de ñoom ñaar doomu daaru ak Balen bi doomu daaru ak Balen bi ñu ngi noonu ñoom ñaar doomu daaru ak Balen bi laa ilaaha illallah doomu daaru ak Balen bi ñu ngi noonu ñoom ñaar doomu daaru ak Balen bi laa ilaaha lamb doomu daaru ak Balen bi ñu ngi noonu ñoom ñaar doomu daaru ak Balen bi ñaari xale yaa ngi noonu mbokk yi arbitre baa ngi wax ak ñoom nee na leen bëre leen Balen beeg doomu daaru doomu daaru ak Balen bi ñaari xale yi ba léegi loxo bi génn mooy avantage am. doomu daaru ak Balen bi daaru Balen bi daaru Balen bi ñaari xale yi ba léegi ñu ngi tegantey bopp mooy ko bu koy manipuler mais bañ na doomu daaru ak Balen bi ñu ngi noonu xale yi mbokk yi ba léegi Balen bi mais bañ doomu jaaru jàpp ngembam moo tax daa ràccu mais jàpp na ca sengoor ba doomu daaru ak Balen bi ñu ngi noonu ñoom ñaar ba tey taxawal waa foo jëm day naani ndoxam lan ah ay ca at bi ba sifle waat na génn seen diggante ci diggante doomu daaru moo la wan ginnaaw ngemb lu weex li doomu daaru ak Balen bi daw nañu roo foo war ñoom ñaar doomu daaru ak Balen bi ñu ngi noonu ba tey ñoom ñaar doomu daaru ak Balen bi doomu daaru ak Balen bi arbitre nee na leen bëre leen wàccal yéegal idi la de mooy wax noonu wàccal wàcc leen ci suuf doomu daaru ak Balen bi doomu daaru ak Balen bi doomu daaru ngay wër ngemb Balen baa ngay wër ngemb ku ci nekk jàpp nga kii sengoor la jàpp kii catu Kiwisaar la jàpp doomu daaru ak Balen bi
bu ko génn fàtt doomu daaru ak balañ bi da lay fàq de. waaye bala ñu la teg loxo ba ca kaw di ko dégg. da lay fàq de. laa ilaaha illallah waay balañ bu ndaw bi waay nee ko wàcce sa loxo looy jàpp ndigg kan moo ko wax booy bi. nee na ko boo demaatee dama lay avertir 3 minutes laa leen bay. nee nañ kuñ ci buux buuxaa dama lay avertir doomu daaru arbitre la ne seen diggante. arbitre la ne 3 minutes yi mu leen jox. da ngay jël avertissement de da ngay jël avertissement da ngay jël avertissement benn ay ca arbitre bi sifflé waat na doomu daara ak balañ bi laa ilaaha illallah doomu daara ak balañ bi ñu ngi noonu ñoom ñaar balañ bu ndaw bi doomu daaru balañ beeg doomu daaru 3 minutes yi nag moom li ci des moom doomu daara ak balañ bi doomu daaru ak balañ bi doomu daara ak balañ bi ba tey ñu ngi noonu ñoom ñaar doomu daara ak balañ bi doomu daaru ak balañ bi doomu daara ak balañ bi gis naa fi balañ bi attention doomu daaru balañ bi ba léegi mbokk yi doomu daaru ak balañ bi minutes yi ngay wax ni Franc boo xoolee daaru ak balañ bi ba léegi 3 minutes carrière bi yëpp 16 combats bi yëpp 1 minute 49. doomu daaru ak balañ bi ñu ngi noonu ñoom ñaar Franc leneen la. doomu daaru ak balañ bi yëpp 16 minutes 16 kii 16 combats yëpp bëre wu ko si 2 daaru ak balañ bi ay sama lay xale yi ba léegi doomu daaru ak balañ bi ba tey ñu ngi noonu ñoom ñaar kon journal yi liñ bind ñoom xamuñu ko. doomu daaru ak balañ bi waaw non moom laa lay wax ni maanaam même bu ñuy bind sax li ñuy bind moom Jara 2 yàgg na. non dañ ko fekkee wu combat arène. doomu daaru ak balañ bi ñu ngi noonu de attention balañ bi jël na ko bàyyi na laa ilaaha illallah doomu daaru ak balañ bi waaye doomu daaru day defaat doomu daaru ak balañ bi ba tey ñu ngi noonu ñoom ñaar balañ mooy am ndam kay arbitre nee na leen bëri leen ay seconde kay ci des lan moo xew attention doomu daaru ak balañ bi doomu daaru ak balañ bi doomu daaru moo la wan ginnaaw daaru balañ bi ba léegi jeex na jeex na jeex na jeex na jeex na balañ bi am na ndam ci kaw doomu daaru jeex na jeex na jeex na jee bul wax ak arbitre bi dara loolu baaxul bal loolu muy noonu mu wax ci benn interview laqad sadaqa Allahu rasulahu ruqya bil haqqi la tadkhulunna al masjid al haram insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqasirina la takhafuna loolu muy teg alima yàlla Seydina Muhammad la fa doon waxal waaw yaa ngi dégg waaw balaa caa nag waaw sama turandoo moo ngi ñëw ciseau bi laa koy jox ciseau bi non li nga wax sànq dafa daw yaram foog nga leeral ko damaa ne moom daa waxoon man ak moom waaw Pass Touba moo ñu boole Pass Touba kon dinaa wax sëñ bi mu jégal ko mu màggal ngir yàlla
loolu la waxoon ci interview. waaw bu muy def interview man maa ngi làq di nekk sama entraînement. Soura maa ngi koy ñaanal ndam bu baax. sama grand bu baax la. di ñaanal waa moom sa réew yëpp. ak waa guy gi ak waa gone tey di ñaanal lépp di ñaanal sama papa ak sama yaay nag dégg ngeen ah su ma julee gi Seydina Mohamed rek du ma ragal dara. nga ne billahi wallahi wa taalaay su ma julee gi Seydina Mohamed sama yaay motu mi maa ngi koy ñaanal bu baax. du bëggee Pator du bëggee Kéba. mais booy si li nga bëre du bëggee waa équipe percole yëpp. lépp xam nga Mame Balla rek Mame Balla moo ma def li yëpp. Mame Balla kii nii aw ma fayam. dégg na lu ne ngir man. léegi làmb yi xam na lañ ma doon wax. xam nañ ma doon wax moo la mun moo la gën a rëy ma ne ko. billahi wallahi bu dee xoolal bu dee doole da doon may. doole da doon may. wallahi asim kon mun tey du am dara. nu ma tuutee nii laa gën a sawar di sant armée bu baax ak waa équipe percole yëpp xam na laa bëgg ngeen ñëw jàppale équipe percole ay booy ndaw ñoo ngi fa lamb rek lañ xam barki Seydina Mohamed di ñaanal Mame Balla di ñaanal Sakho Baldé bu baax di bëggee Pape Thior di bëggee ñu fi nekk yëpp. booy xeetu bëre bi nga bëree ak moom njëkkanteel bi fële ba kat am fa raam am fa. man ñombe laa nag. ñombe nga billaay wane nga ko de. soo gisee mu tuddee sama bopp Baldé damaa xam ne Baldé du ragal. di bëggee waa rajo yëpp di bëggee waa rajo moo xobo maa ngi koy bëggee bu baax. waaw gis naa moom bu mu jàppee ba léegi bàyyiwul yaa ngi comprendre sama yaay matu mi buñ tasandee damaa wax lu garaaw waaw xam nga drapeau bi nga jël paa bu baax la paa bu baax la muy père paa la dama koy ñaanal gudd fan ak wér rek man bu ma déggee man xoolal drapeau bi père paa la lañ ko tuddee damaa gën a sawar ci lépp damaa xam ne drapeau jàmbaar laay bëre isi yaa ngi comprendre foo ma doon jàmbaar daj ay coono door a mën a bëre Soura maa ngi koy ñaanal ndam bu baax mais kii champion la ndax bu ma ko jëlee xam na lañ ma njëkk a wax entraîné damaa xam ne moom entraîné kat la su nekkoon sama morom moom sama mag la su nekkoon sama morom géem fët laa koy def géem lan géem fët waaye ñaataat nga am man 2006 la est-ce que dagoo denc wallaahi bu la neexee nga dem xool sama 40 2006 la 2006 la ci xale bu ndaw man damay daj coono ñetti séance laay def te xoolal jàppale bi demewul noonu bapat bi yaa ngi ci ñaari combat maa ngi ci essence 2 combats 2 victoires sama deuxième dolliwaat wala ngay dem arène non man essence la may xool ñoom balañ ak ñoo di wax père la maa ngi ñëw bu baax man moom yàpp rek ak xaalis nga ne yàpp rek ak xaalis ak lan waaw xool di ànd ak nag sama yaay Modou ana Mame Balla waaw paasu màggal nag aw ma ko de nga ne maa ngi nii paasu màggal moo xabar aw ma paasu màggal di ñaanal daam ñu yor ndam di ñaanal bébé ñaabu ndaw ndam di ñaanal waa équipe per ko yëpp Talfa mi kii jàmbaar la combat bi laa la wax combat bi xam nga kan laa ko doon bëre waale Sakho Baldé laa ko doon bëree Sakho Baldé daa bëre fii ñàkk ak aara bu ndaw ñoo tax ma gën a yokku jom ñoo ànd suba ngoon guddeeg bëccëg ma nekk waaw combat bi xam nga lu la ci may ndam xam naa ko muy lan entraînement ak nit lu mu am rek nga jox nit ñi ñëpp cër sa morom papa nga jox ko gëdd morom papa sa mag aara bay entraînement lu muy maye entraînement ku entraîné mu tee nga dee ku bëgg a entraîné da ngay mat naalu dem salle physique contact ñeme nag contact waaw job gambien mbër bu ndaw waaw lan la war a moytu kaay ndawi kaay ndawi ak lan kaay ndawi ak lan ak nga ànd ak mbër di ànd ak mbër di ànd ak mbër mbër day ànd ak mbër joueur ànd ak joueur perpa la maa bëgg mu teral ma nag man xale bu ndaw laa xaw ma dara dañ maa tegoon pièce jox ma ponkal bi xam nga seex yi ak seen yaay waaw wala ñoo ngi nii kaay. ma ne ba xam nga seex yi ak seen yaay waaw waaw ma ne waaw ma ne waaw ca c'est bon waaw santal gërëm xam nga laa bëgg santal gërëm waaw santal gërëm mu gaaw waaw maa ngi sant Mame Balla bu baax di sant Kosu Ngañ ak Njaw Njaw nag magum Mame Balla la waaw man Mame Balla dégg naa lu ne ci moom bàyyi ma seet si la Gunaas ñu toog waxtaan waaw ak waa moom séré bu baax bàyyi ñu ma seet si la Gunaas ñu toog waxtaan waaw Nabou boo waxee fi dama ñëw de waaw mère Booli kooku yaay ngi ñëw damay ñëw xaral le kooku dama ko tudd far force mère boobu daa dégg lu ne ci booy muy mère Booli Sakho Baldé maa ngi koy ñaanal bu baax ak aara bu ndaw bàyyi ma ñëw waaw di sëñ Touba su ma ñëwee waaw ma ne Mor Gambien Pass Magal bi ak góor yombul tisi di ñaanal Ahmada sëñ Fallou waa kaso bi yëpp maa ngi ñaanal bu baax doy na yaa ko fa am